ñu ngi nii macha allah ñu ngeen di gis nii ñëpp waaw baabu salaam la ñuy duggee macha allah dem nuyu ji yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko nuyu Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu arda ñaanal ko ak Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhum ajmain kon ñi ñëpp fa lañ jëm nii ñu ngi nii di dem macha allah fi ñu suul yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam allahu akbar fi ñu ko suul ak après juste après Abu Bakr Siddiq la radiyallahu anhu arda juste après Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ñoom ñoo bokk daanaka macha allah fu ñu leen suul côte à côte donc fa lañ jëm ni nuyu leen ñaanal leen yal na yàlla yërëm ñu waaye yàlla boole ñoog ñoom ci aljanna yi gën a kawe allahumma amin ya rabbal alamin ñu ngi nii di waaj a dugg ci buntu bi baabu salaam ngay duggee macha allah allahu akbar macha allah